محمد صلوات الله محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بكلام أدعو إلى الذي هم المواهب بجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل ومن وكرمني تغيم عاد وقل من وخنبر يا رحمن أبي جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآن خراء الأمة المستوى مصطفى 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 Moustapha xam ngeen ni ñoo ngi fii ci asalem ni leen ko digee woon muy màggalu Cheikh Abdou Lahad sëtam bu baax bii di ko woote muy soxna Fatim Mbacké màggal gi xam ngeen ni tey jii la di la 27 sodi waaye fan yëpp gan ñaa ngi def dalaf Xaadim Mbacké ngir di ñëwal soxna Fatim ñëpp a koy màggal nag waaye sëñ Cheikh Abdou Lahad bi de mi ngi fii ci asalem di ko màggal waaye jógee rek ñu ko soxna Fatim soxna Fatim di ko màggal xam ngeen ni démb ba léegi gan naa ngi màggal gi tàmbali woon na bër ci démb ba léegi gan naa ngi fu nekk ñu jógee démb soxna si ko waajal bi nu ubbee nag suba bi nii la soxna Fatim def ñëpp nag màggal su Cheikh Abdou Lahad muy ñaar fan ak ñett yii ñuy màggal ci bari su Cheikh Abdou Lahad nga xam ne jamono yi defal na la soo ko yëgee soo ko yëgul bàyyi laat jariñ la soxna Fatim ngi nii toog bokk taalibe yi gis nga ko télévision yëpp ñëw na petit média TFM ñëw na Arab TV gaay yëpp ñëw nañu war a jël li fi am lépp màggal gi yàlla ñu tegal lépp soxna Fatim nag moo toll noonu kon sëñ Xaadim Mbay suba si gis ngeen nii yaaroo def te nii rek lay def nag ndax bis bii mooy léppam Cheikh Abdou Lahad moo ko boole ci sëñ Touba dafa dem ba base yu seer mu jël base ya di yéene naan lépp sëñ Abdou Lahad base boo xam ne tey jii boo yeggee ca kaw wax soo da nga naan base bii moom damaa def woon ni waaye nag lépp rek mu ne naa ko def benn rëyut naa ko def Cheikh Abdou Lahad mu nekk nag doomu aadama jóge dafa tey ñëw fii ko soxna Fatim bu ci kanamee tuuti danañ génn ci base bi ci biti liggéey bi nag tàmbali soxna si ñu ko taamoo muy xasaay di waxtaane sëñ Touba ak Cheikh Abdou Lahad kon sëñ Xaadim Mbay bismillah Cheikh Mouhamadoul Fadil Serigne Fallou Cheikh Mouhamadoul Fadil Cheikh Mouhamadoul Fadil Cheikh Mouhamadoul Fadil Serigne Fallou mooy fal di fale tey ji ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saayibul kumala alul fadaayilu lam yow yaabul moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu fii daanu fëri naa la tenolo maamam sëriñ la sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun tuuma jublu wala du xotti saate sëriñ Falliloo du tas yaakaar du daw ku ko laaj mu may la nga giijal
sëriñ Fallu xaniyu la ana Muhammadul Muxtaaru maa la ko way yow Seyxuna Fadilu yaa moom yëfi may ma ci la ana Muhammadul Muxtaaru maa la ko way yow Seyxuna Fadilu yaa moom yëfi may ma ci la lawlaaka Seex Fallu lawlaaka Seex Fallu lawlaaka Seex Fallilu lawlaaka Seex Fallu lawlaaka Seex Fallu xeewal ñi walwali bun walwale te na ngeen way Seyxuna al-Fudala fadlun asiimun sharifun fadlu Mbakke bu sopp la kii mooy jiite mooy wasila lor dem na xewal yi baawante dootul jeex xabaran ku sopp Sëriñ Fallilu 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 raw moo wax ni wasaaminu xaddimu Bamba Ahmadu man bis la koo fil xar bi lay sëyu jëddu naar baa wax ni juróom-ñetteel bi waroon wàcc teewal yàlla ci kaw suuf nga xam ni kooku moom bu xasee wàcc fin dara dootul am sëñ Tuubaa tëj lamb ci kàpp benn mbër dootul bàkku nee na wasaaminu wiccëm bi xaddimu Bamba Ahmadu mooy Cheikh Ahmadou Bamba man mis la koo ku mel ni moom fii xar bi ci Afrique lay sëyu jëddu dootul juddu nee na ku mel ni sëñ Tuubaa dootul feeñ jamono sëriñ boobu jóge Gànnaar nag ak ki ne Ceyeen Jolof ba tey bokkul waaye bi mu ak seen njaareem nag sëñ Tuubaa dafa ne 1912 yàlla daf ma ni toppatuma la dara bis ni ki tey yaay man may yow dëkkaale na ak yow dugal la ci sama biir ba keroog ngay tàbbi àjjana sëñ Tuubaa ko bind moo ne jaaware nii mujibu ama lasasin ilal jinaanihi bi xayri madasin dëkkaale na ak yàlla sama borom en 1912 ilal jinaanihi ba keroog may tàbbi àjjana bi xayri madasin ci lu dul sikki sàkka sëriñ bi ne woon jaareem nag mooy daj dëpp gi ku fa werante ma sa indi mbaa xaalu xii la naan ba xam xaddis bi maa masala bii sëñ Tuubaa mus ta werante nit ci xaddis musu koo tëral nit mus ta xëccoog nit ci benn aay alquran saa bu la loolu indee sëñ Tuubaa dalee dalal ci ab kees bala mu laa recevoir jëf fekk la fa joo xam ne boo ñëwee ci moom da ngay xam ni kii du morom borom la nga ne ko aslamtu nafsi kenn mus ta dugg génnaat kenn mus ta ñëw te joxoo ko sa bopp kenn mus ta ñëw ñibbi te buñ la nee diw doo wuyoo Mbàkke mus ta am jaareem sëñ Babacar Ndiaye maa ngi lay siyaare sëñ Tuubaa moom doo nga am sa ndey ji la jur gëm la sa baay gëm la sa mag joo bokkal ndey ak baay gëm la say doomi baay gëm la say rakk gëm la say mbokk gëm la ay jàmbur gëm la sëñ Tuubaa rek ko am moom rek am loolu Maam Mor Jaara ak sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay sëñ bay sëriñam sëñ Mor ànd seli bi mu tollee ci wàcc liggéey daane nañ ma wol Ahmadou Sall booba sëñ Tuubaa turu turandoo ba lañ koy dàqalee ba mu ñëwee sëñ Mor ne ko mag laa jaamu naa yàlla ba samay at sori daan na ko mag mu toll ni man nag bu nee ñeme na bàmmeel ragalut yàlla nee na mag mu wax loolu naa fekk la fee ma jëm nag yaakaar naa la fa sëñ Tuubaa ne ko sa loxo yi bu tegi ko sama loxo madde ko loxo Seydina Muhammad moom Serigne Mor ànd seli baayam loolee nag moom la soxna Anta Ndiaye Mbàkke dégg daal di dem dee maam Cheikh Anta doomam Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu la kenn jiitu ci sama ji moo tax maam Cheikh Anta tàngal paaka ba mu ñëw jox sëñ Tuubaa ne ko ñaas ma marqué ba ñu xam ne maa di sab jaam moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka ne ko yaa njëkk a fab say mbir ci seen askan jébbal Serigne Touba nuróowul ak kenn gëm yàlla gëm yeneen bi xam Serigne bi moo tax nga gëm dogal attan yan ba njëkk gi mu njëkk a jébbalu nag moo tax sëñ Touba defal Cheikh Anta lu mu defalul kenn bu yegsee nii lay mën a demee ñu soldaru sëñ Tuubaa kon ñu may sëñ Mamoun
mu àggale fi mu nekk ndax mi ngi bëgg a dugg ci Cheikh Abdou Lahad. waaw damaa wax ni kooku li muy baax baax taalibeeb sëñ Touba la Serigne Mouhamed ñu ngi lay siyaare bu baax soldaaru sëñ Bamba bi siyaare sëñ maam Cheikh Babou mi nga àndal ku jàpp soxna Faati la ku ko fonk la keroog biñ nee weer wi fenn rek la dal addee sëñ Abdou Lahad njëkk koo tàbbal ci bis bi waaye nag ci ginnaaw gi moom xam na kan mooy sëñ Abdou Lahad ba mu defee dara fa saasa laata timis a jot sëñ Abdou Lahad daa defaat ba man mii mu wooma defaat dara ci man moom mii xam na sëñ Abdou Lahad xam na ni course bi ni sa maama ci raw moom ma xam na ci dara moom damaa wax sànq nii soxna Faati laa ko ne lu waay yor lu mu réeréy bañ di ko soow kala ko kako ñoom ñëpp ki leen ko sëñ Tuubaa samaam yow moo ko wax naa keroog ci télé bi ni miracle yeeg karaama yi li ci sëñ Tuubaa def kenn xamul nu mu toll waaye loo xam ne boo ko waxee nit di sikki sàkk naan dëgg la am du dëgg luñ ci wax sëñ Tuubaa yàgg ko teg waaye sëñ Tuubaa def na yoo xam ne midi la midi mooy asamaan si jant bi ne ci digg asamaan sa ngay xool muy leer naññi muy loo xam ne saayirus kese la sëñ Tuubaa rek ko am ku dul moom amu ko makkatal mukarrama fa la yonent bi juddoo madinatu munawwara la tëdd demal Turquie première université Égypte Algérie fépp am nay jumaa am nay jàkka waaye tabax kër ba mu àgg ne kër gi alquran rek ko moom Tuubaa rek la am sëñ Tuubaa ki ko am benn ngi noonu ku ci dul sëñ Tuubaa sa bisub juddu mbaa bis bi nga amee xéewal ci lan lay wooteel sëñ Tuubaa rek moo gore ne man benn bis laay sant yàlla mooy bis bi may jàpp yóbbu ma jàpp ni dan may rey bis bi gën a métti ci samay mbokk mën a métti ci samay doom ñoom ñëpp ñu tiit jàkk sëñ Tuubaa nee na man bis boobu rek laa woote nañ ma ci sant yàlla bis boobu nag Aziz croisement Cambérène ba àggu jumaay Tuubaa embouteillage day am 1 kilomètre bu ne policier taxaw ne bu firang bi yàqoo sëñ Tuubaa rek a am loolu tamit midi la damaa wax ni nit koo xam ne alxuraan rek la bëgg boo ko waxee ni alxuraan jaral sëñ Tuubaa dana xam ne sëñ Tuubaa yemut ak ku yàlla bind sëñ Tuubaa rek la alxuraan jaral sëñ Tuubaa musta fanaan ci tabax lal bii la sëñ Tuubaa musta tëdd musta am sëñ Tuubaa ci nii gi ñax lay fanaan tabaxub tabax ciment zeng ko ba mu rafet def fa lamp fatafoori rafet daan ne lal bi gouverneur Njaaréem ak Ndar di tëdd laa bëgg ngeen jëndal ma ko maam Cheikh Anta dem jëndi lal bi indi jox ko sëñ Tuubaa jël lal ba dugal ko ci néeg bi waaye du ci toog du ci tëral doomam benn njabootam du ci toog waaye sëñ Tuubaa dafay jël lal bi jël ay kaamil alquran duy ko ci ba mu fees dell jël nag parfum yi gën a seer ni nga xam ne ku ko am tabaski ba tabaski nga koy laal muy libi sikki ak zaxfaraan sëñ Tuubaa di ko tuur ci kaamil bi moo tax nga dégg sëñ Moussa Kane déglul ma jooyle alquran waayam ju baax jarañaan da koo defoon kerkeraan dem di del si duñu wax ay yow alquran ku la deeti jëndulu ku la deeti bindulu ku la deeti jàngulu bu ñëpp di nelaw mu di la wax ana ku deeti listixaar ci yow di tudd saar di tudd laay di xiyaar ba ne lii la yàlla wax ay waay yow alquran ku lay defati ci taax boole teg ci lal yu baax di sotti la koloñ ju baax te dem fa naa ni ci néegi ñax Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba ñun ñëpp jóg taxaw ca kaw maami soxna maam Fatou Mbacké Sidi asalu man ne solo kufaan ahad salaatuhu anni ala abdil ahad abdil ahad abdil ahad abdil ahad damaa bëgg kenn ku ne ki nga dendal jox ko loxo ne ko li nga bëgg yal na la ko yàlla defal soxna Faati Sidi bis yal na ko yàgg woote téeméer yu tàmbal ci barke Cheikh Abdou Lahad damaa bëgg kenn ku ne ki nga dendal nga xool ko mu ree nga ree ñëpp am jàmm ba déwén dama ne kuy mer mbaa sa xol di bineegar mbaa am lu lay naqari bul ñëw kër soxna Faati Sidi dama ne lu baax am na li gën am na waaye li baax di baax ba baaxal Cheikh Abdou Lahad sama ma ko baaxal soxna Faati keroog bi sa maam juddoo sëñ Tuubaa daane asalu man dees loo ko fan ahat asalu ñu ñëw ne ko soxna Mariama Jaxate mucc na sëñ Tuubaa ne asalu man dees loo ko fa an ahat góor ak jigéen mag ak ndaw ku ci gën a bëgg sëñ Abdou Lahad yëkkati sa loxo ndeyjoor ne ma maa ko bëgg xanaa xamoo leen ni bisub tey bii ci la sëñ Tuubaa ne tuddee naa ko Abdil Ahad buñ la nee kan moo njëkk a tuddee sëñ Abdou Lahad doom waxal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Serigne Touba Serigne Bara Mbacke sa turandoo moo njëkk a tuddee sëñ Abdou Lahad doom borom kaddu gi borom guy mind borom Mbacke Kajoor bàyyi Cheikh Abdou Aziz Bara
baayu Cheikh Sidi Mokhtar mi tëj armée yu ubbi baax xëy tuxal garage bi jëlee fi daral bi posé dot ila Touba samp université bi Serigne Abdoulaye Baara ma nga guy mind moom soxna Khoudia Koumbaloo Modou Mbaye asatal dam Khoudia Jabu Gay deel Serigne Baara moo ne li ma dégg sama baay wax ko du ma nangu kenn jiitu ma ci ñu daan ne ko sëñ Baara lu sa baay wax sëñ Baara ne sama baay mooy sama Serigne mooy sama yaakaar te lu mu wax loolu la yàlla lay def ñu daan ne ko Ahmad Lamine borom kàddu gi lu sa baay wax mu ne sama baay nee na sama rakk ji ku mën turam doo dem sa wara Serigne Baara nee na sëñ Touba sama baay nee na sama rakk ji ku mën turam doo dem sa wara kenn ku ne di xët sa nopp morom naan déglu ma ndax mën naa ko Abdul Ahad Abdul Ahad Abdul Ahad na ñëpp jóg taxaw ne Abdul Ahad Abdul Ahad Abdul Ahad dama wax ni góor ak jigéen mag ak ndaw ku ci bëgg a tabbi àjjana première jógal taxaw ne Abdul Ahad Abdul Ahad Cheikh Mbacke kenn ku ne naan déglu ma wax ndax mën naa ko ñii naan Abdul Ahad ñii naan Abdul Ahad ku ne di wax tur wi Serigne Touba woo Cheikh Massamba sama Serigne Massamba mu ne ko Mbacke mu ne ko jàngal ma fusti waaye Cheikh Mbacke ne bi sëñ Massamba ne fusti bi sar fil xasana sayyidatan li moxina Mariama fuxtil moxina Serigne Touba ne Mariama mooma xoomal lan la doomam am waaye seenul doomi Mariama Jaxate bàyyi Serigne Sidi Abdoulaat Serigne Touba moo wax ni soxna Jaara Mariama Bousso ak maam Mariama Umul Isa ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk mbir Cheikh Mbacke Dia ni soxna Aminata Lo def joxe ruwam ngir sëñ Touba noonu la yaay Sëñ Abdoulaat def joxe ruwam ngir sëñ Touba Serigne Amsatou Diakhaté moo gént ab dënn bu màgg jógee ca kaw asamaan wàcc ci néegi sëñ Touba Cheikh Mbacke Dia bi ñu xëyee la soxna Mariama Diakhaté yaay Sëñ Abdoulaat ak seen soxna bi wàcc liggéey Serigne Touba ne loolu natt la bu yàlla doon teg sama kaw waaye yaay Sëñ Abdoulaat moo ko capté buñ la nee yaay Sëñ Abdoulaat ñaata at la dund waxal 23 ans ñaar fukki at ak ñett kese la yaay Sëñ Abdoulaat dund waaye nag bana fi ay jàmbaar doom ji mel ni Sëñ Abdoulaat ak ku mel ni sëñ sooy borom alxuraan waaye soxna Aminata Lo yaay sëñ Baara ak Cheikh Modou Moussa moo demaloon sëñ Touba moo tax keroog bi yaay Sëñ Abdoulaat wàccee liggéey sëñ Touba ne nañ ko denc ci wetu soxna Aminata Lo ndax ñoom ñaara bokk mbir sëñ Touba du def daray hasard sëñ Touba du defandu sëñ Touba lu mu wax yàlla ko wax Cheikh Mbacke Dia sëñ Touba nag moo xotti kaalam def ko ab saatu la jël lu mel ni paaka xotti kaala gi ci digg ba mu doon am cercle mu doon ab xar sànni mu solal ko sëñ Abdoulaat lu mel nii laa wax jamput bii Alaaji Sall dugal ma wan nit ñi jamput bii sëñ Touba moo tàllal kaala xotti ci saatu ba mu doon ab xar sànni mu solal ko sëñ Abdoulaat fa la mbubbum baylat bii jóge màggal leen Cheikh Abdoulaat ko sopp Cheikh Abdoulaat asalu man lay sëñ Touba ne ko Abdou mu ne ko Mbacke mu ne ko dama am ci yow yaakaar moo tax sëñ Abdoulaat nee na jom mooma war fut la ak ngor ndax bi sëñ Touba di julli ci géej bu fa desoon man du ma feeñ jamono Cheikh Mbacke damay leeral tuuti rek ci njàmbaaru Serigne Abdoulaat Serigne Abdoulaat bi nga xamante ni Cheikh Modou Moussa jëlee na sëñ bi njaareem yóbbu ko Touba bi sëñ Touba wàccee liggéey ci saayir ndax mooma du ko fiy jóg Serigne Abdoulaat nekk ca daara jay jàng waxu ki mu dendal ne ko sëñ bi mu ne ko mi ngi fanaan si Touba kooku ne ko waaye tëddal waaye mu ne ko sëñ baa ngi fanaan Touba man nag boo demul maa ngi dem te kenn waxu ko la woo Cheikh Modou Moussa mu jëlee bàyyam njaareem indi Touba moo woo sëñ Abdoulaat mu ñëw fekkee keroog bi nii ñaanal sëriñ bi la sëñ Moussa Ka ne yàlla téléphoné Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yëkkoon sëñ Abdoulaat looloo ko dal waaye tubaab bi dafa laaj Cheikh Modou Moussa ne ko ni sa baay bi nga koy denc fi nga ko denc nan la toll ñii nee nañ da ko ne juróomi mètre ñii ne ko nangam tubaab bi ne ko loolu mënta ne ndax man suul naa ko ci 40 mètres ci biir suuf waaye damaa xëy gis ko mu génnaat Cheikh Modou Moussa ne ko ki ko génne woon ci 40 mètres yooyu moo ko tëral tey ci 3 mètres tubaab bi ne ko waaye man leer na ma ni sa baay moom ni wàlliw la képp ku fa demaat
boo fa demee da nga ko fa fekkaat damaa bëgg nga jox ma ko ñu yóbbu ko France ñu xam ne ku mel nii kenn mësu koo am Cheikh Modou Moussa ne ko loolu wax de du ma ne du am waaye lépp lu koy tee am sama bakkan bii laa ci teg sëñ Abdoulaat nee na keroog laa xam ne liggéey sëñ Tuubaa bakkan lay laaj nee na loolu ci Cheikh Modou Moussa laa ko xamee sëñ Abdoulaat nee na Cheikh Modou Moussa laa xamee ne liggéey sëñ Tuubaa bakkan lay laaj moom sëñ Abdoulaat moo tax mu ne woon jom moo ma war a fulla ak ngor ndax keroog bi sëñ Tuubaa julli ci géej gi bu ca desoon man sëñ Abdoulaat du ma juddu ndax sëñ Tuubaa dem na ci géej gi dem njaareem dem gànnaar dem ceyeen ba ñëw njaareem sëñ Abdoulaat door a feeñ jamono moo tax lii mu kunta xadimuna hinda rabbiya jiituna dunya kunta xadimuna xadimuna hinda rabbiya sunu jaan tage yow daal jiituna dunya kunta xadimuna xadimuna hinda rabbiya jiituna dunya Mam Bamba hinda rabbiya sunu jaan tàgg yow daam jiituna dunya kunta xadimuna hinda rabbiya jiituna dunya Mam Bamba hinda rabbiya sunu jaan tàgg yow daam jiituna dunya kunta xadimuna Mam Bamba hinda rabbiya sunu janta yow daam jiituna dunya xadimuna hinda rabbiya sunu janta yow daam jiituna dunya kunta xadimuna hinda rabbiya jiituna dunya Mam Bamba hinda rabbiya sunu jaan tàgg yow daam jiituna dunya kunta xadimuna hinda rabbiya jiituna dunya xadimuna hinda rabbiya sunu jaan tàgg yow daam jiituna dunya kunta xadimuna hinda rabbiya sunu jaan yow daam jiituna dunya xadimuna yàlla yónneen la àndaloo boobe ba jeewal la xewoon ba mi dem jeewal la lépp leeroo wàccaay bi mbokk yi ñëw nañ xarit yi wala rëy kilifa yi ñoom ñëpp ñëw nañ wuy si ko mu am mbégte lool recevoir leen fii ci kaw di leen tamit nemmeeku benn par benn soxna si gannaaw bi nga gisee li ni mel ana tey looy baaxee tamit ñi nga xam ñoom ñooy say mbokk ñoom ñu ñëw wuy si waaye tamit say xarit ak say soppe rawatina taalibe yi. waaw comme ni ñu ko waxee rek ginnaaw bi ñu jullee ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi comme ni ñu ko waxee woon ci kii passé rek wax dëgg yàlla di santaat yàlla bu baax ndax nit ki moom boo wootee ñu wuy si la rek sa xol sedd na wax dëgg yàlla daal sama xol sedd na bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla. li nga doon wax naan kuy ñëw dama fas yéene màggal. màggal moo ñu fi indi. loolu tamit mel na ni yëg nga ko tey. waaw waaw wax dëgg yàlla màggal nañ bu baax ndax li tax ñu naan màggal mooy jàng alxuraan xasaayit ak bernde te lu ci nekk moom def nañ ci lu kawe suñu jot moo tax ñu ci sant yàlla. mu ne méngoo na ak cérémonie bi nga amal sànq woo ci benn conférencier bu mag
mu waxtaan ci sa maam waxtaan boobu noonu naka loo ko dundee yow gannaaw bi nga xamante ni jàll nañ ci. waaw xanaa xol bu sedd rek ndax sëñ Abdou Lahad moom nee naa moom kenn mënu wax ci moom ba jeex da ngay wax li nga ci mën a wax rek la def nga noppi mais sëñ Abdou Lahad géej la mën ngaa xam fi mu commencé waaye fi mu yem moom kenn mënu koo xam am nañ ci mbégte daal bu baax a baax suñu xol sedd na lool. wax dëgg yàlla wax naan sëñ Abdou Lahad ñett nga mën a jàngat ñett yooyu doo ñu ko fàttali. waaw ñett yooyu dinaa ko faral di wax mooy li mu waxoon rek ni moom taalib Sëriñ Bamba la ñàkk caaxaan ñi ma dëgg li ki topp moom mu ni gan soo koy berndeel na teraanga commencé ca raxasuma ndax gan soo ko joxee raxasuma tuuti bu raxasoo mu tilim rek gàcce fa la commencé te loolu yàlla nañu ci yàlla musal. yow ban appel ngay jox ñi nga xam ne moom mooy sa mbokk soxna yi ñoom pour ñu am roy ci ñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñëwoon nañ maanaam liggéey fii yi tey nga xam ne tey moom mooy suñu doon tey. waaw xanaa di leen gën a ñaaxal rek ndax am naa yaakaar ni ñoom ña nga ca comme niñ ca nekkee ñun wala ñu nekk sax ñoom ci ni ñu rawee waaye di leen gën a wax rek ñu gën cee góorgóorlu te xam ne yoon wi moom lii la lu leneen lu lii rek ku tegu nag ci yoon wi da nga yëgg fa nga jëm. bu daan jàngale nit ñi war nañoo mën a xam ne li mu doon jàngale tey moom mooy feeñ ci jamono. dëgg la. am na loo ci doon. waaw mën naa ne màgg gi moom li des mu ëpp li jàllagun li ci kanam mu ëpp li ñëwagul te buñ ko xoolee tuuti dañ ko gis. kon moom si sama grand ba say si ñu ci dal dara soo rekaat ne li nga xamante ni moo des suñu kanam mu fort li nga xamante ni romb nañ ci kon mën nañ ne kon si li ñu dese mooy àjjana ndax liñ fi jot a dund moom lépp luñ ko dolli rek mën nañu ñëw àjjana kon soo rekaat kàddu yu mujj yi waaw gën di santaat ñëpp rek di sant sama mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sama xarit yi sama am di jàmm yi ndax wax dëgg yàlla woote ñu sel dafa neex te wax dëgg yàlla bi ma gëstoo maa ngi gis ñëpp sama xol sedd na mun ma sori sax ci wax ji ndax bu ma ki soree mën na maa jooy. mel ne ki nga xam ne moo doon waxtaan sànq waxtaan suñu ablaat bi mi ngi nii sa wet xanaa tey boo ñu doon wax jàngatul soxna si nga xam ne moom mooy soxna Mame Faty ana yan kàddu la doon loolu ñu mën a xamale ci moom. waaw dëgg la xam nga yàlla bi muy tagg Seydina Muhammad ci jikko la ko tagg da koo ne wa innaka la'alaa xuluqin aziim ci jikko la yàlla tagg Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa ñaanoon wahab lanaa makaarimal axlaaqi ma'a tahaabubi bilaa sixaaxi jikko yi tedd yooyu ñu yi Sëñ Tuubaa doon ñaan boromam ba yàlla may ko jikko yi tedd yooyu moom la Soxna Faty am moo tax di nga fi gis ku ne buntu kër Sëñ Tuubaa yi kenn du des da ngay gis koo xam ne sax ñoom ñaar bokk Sëñ Abdou Lahad kooku di màggal ni moom waaye day tëj këram ñoo kër Soxna Faty siyaaranteeg moom dellu te loolu jikkoo ma tax Soxna Faty lu tànkam lu kenn amul bis boo xam ne ci àddina di nga ko wax Soxna Faty mu fekk ko ci réew mi te du ñëw te bu ñëwee alalam lay indi ak man-manam ak léppam des fois mu taal otoom def ci essence daw 200 kilomètres ma ànd ak moom mu dem ci bisub jàmbur mooy ñi nga fi gis ni ñëpp kenn ku ne jëmmi Soxna Faty moo la fi indi ngir loo xam ne yow la ko sékkal direct sans intermédiaire li ñu naan c'est des engagements singuliers yoo xam ne moom moo koy jël ci sa diggante ak moom yéen ñaar rek ngeen sekku ko tubaab nag dafa ne considérez pas une personne à ce qu'il a dit mais regardez ce qu'il a fait nit melul ni mu wax ni mu def la mel te wax ak jëf bi nu xuloo wax da ko ne fu ma yenn ko yàqu jëf ne ko ma dikkee nga toxu te ki jëf ba raw la mënoo wax ba daf ko boo gisee màggal gi ni mu mel njabootu Sëñ Tuubaa gaa ngi kenn desul régions yi ci Sénégal ba bitim réew ñu bari dagg nañ biyee ñëw ngir jëmmi Soxna Faty ngir bisub Sëñ Abdou Lahad bii damay faral di wax ni nag bu kilifa wàccee liggéey ah jooy ya bari ka dem a baax waaye bi sikki ndigaale baree ki mu fi bàyyee gën waaw waaye desug Soxna Faty mi ci kër Sëñ Abdou Lahad defar na lu bari yaatal na lu bari te it yokk na màggal gi ci lu bari nag ndax ñu bari ay kaara ngi ci bi ci ay biis am ñoo xam billet avion lañ dagg jógee réew ak réew ñoo ci màggal gi ngir jëmmam kuy wër ku baax jàppal Soxna Faty kuy wër gor jàppal Soxna Faty koo xam ne nag nekkul Dakar di laaj addiya déedéet waaye dafa takk ndigam di liggéey te bu liggéey lu mu am joxaat Sëñ Tuubaa kenn ku ko mag ci Sëñ Tuubaa donte benn at la boo ko fekkee jootaay di nga xam ne yow mi yaay magi Soxna Faty waaw dana la jox kaw gi toog ci suuf màggal la siyaar la yëkkati addiyaam jox la weer sax ku ko magee rek Soxna Faty boo ñëwee di nga xam yow mi yaa ko mag te loolu la Sëñ Tuubaa doon rek waccal saxiir naa yu waxirul kabir waxtal kabir naa yuuxinul li saxiir fu mu fekkee kilifaam suuf gi moom xëccoowu ko kenn day raam ak lu mu mën a sol lu mu rafet rafet noonu lay diree koo raam ndax Sëñ Tuubaa ne woon wa in tujaaris man yakun akbara min koy xayilu saamanan wa tara ka an yoroon musalandi xaadi foofu loolu lay tirkal xaada kon daal ñoo ngi ñaan ku fi teew yal na yàlla faj sa aajo Sëriñ Sidi way juram moom
li ma ko faral di wax ne ko sa baay wàcc na ndax turam kenn mësu koo dégg ci revue de presse waaw du élection bu am wala yëngu-yëngu àdduna ba nga dégg ci revue de presse ñu ne Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad ci yëgle kii bi nangam du ma sa am Serigne Sidi ci lenn rek la ne mooy bu xëyee maga ca kër Serigne Abdou Lahad mbaa mu nekk ca këram nga ca forage ba di faj aajo yi jaam ñi ak di leen dimbali foo ko fekk alquran ak xasida moo nekk ci moom bay dundee liggéey jox jaami yàlla yi Serigne Sidi Abdou Lahad dool rek la ne nga xool barki démb rek magam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa jékki-jékki rek bettu ko wàcc kër Serigne Abdou Lahad keroog sëñ Sidi bi mu gisee sëñ Mountakha dafa sukk bëgg a àgg ci suuf raam waaye sëñ Mountakha moo ko mayaat loxo mu jóg ngir yërëm ko ci mag gi waaye teewul ba tey sëñ Sidi mi ngi forcé ngir bëgg a sukk suuf wan ko ne yow yaay sëñ Touba yaay sunu sëriñ ñun ñëpp te ku ne xam ne ne tey jii mooy sëñ Abdou Lahad ci kaw suuf mooy sëriñ Saliou mooy sëñ Souhaïbou mooy soxna Momi mooy soxna May mooy sëñ Abdou Samad néegu Mbakol bépp sëriñ Sidi Abdou Lahad moo ko yilif moo yor majorité bi waaye bi sëñ Mountakha ñëwee barki démb daa raam àgg suuf ne ko yaay sama mag yaay sëñ Touba kon kooku dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér muy ko bëgg doomam ji nag bi soxna maam Faati waaw Serigne Sidi da koo bëgg ñun ànd nañ fa ak moom ay yoon waaye bu ko xoolee mbégte mi am rek moo tax ma ne ko nag bayre bii nga am ak bës bi ku ne naan soxna Faati bayre amul bayree moo am bu sa baay reewee rek ñëpp bëgg laa xam kii nag baayam daa ree ndeyam it liggéey ci kër baayam. merci beaucoup am na solo jaajëfal bokk yi nga xam ne donc ñoo fi ñëwoon tey. sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna qadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya Mam Bamba hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya Mam Bamba hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna Mam Bamba hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya xadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna hinda rabbiya géetu dunya Mam Bamba hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna hinda rabbiya géetu dunya xadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya kunta xadimuna hinda rabbiya sunu jàll tàgg yow daam géetu dunya xadimuna hinda rabbiya yàlla yónnee la àndaloo boobe ba jeewal la xewoon ba mi dem jeewal la lépp leeroo ba mi dem sëriñ bi ay borom màggal gi ko ànd ak sëñ Touba jógal taxaw ci kaw ñu màggal borom màggal gi
ku jóg njukkal sëñ Touba yàlla na nga fekke màggalu Touba dug leen njukkal sëñ Touba jawal la lépp leera woo di Mam Bamba yàlla ak yoneen la àndaloon ba nga ba jawal la xewoon jawal la lépp leera woo sëriñ bi ay borom màggal gi la àndaloon ana soppi Seex Isa Jeen baayu Sëriñ Bara Jeen leera woon